asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonenteem ba seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi baal xaq ñëpp di balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jéggal di wax ne li yàlla waxoon seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ko xeet wi ab jullit lim bëggal boppam ci lu baax moom lay yéene moroomam waaye lim bañal boppam ci safaan moom lay bañal moroomam moo tax ñu indi fii ngir ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo WhatsApp ñu def attention ci bind ndax ñi nga xam ne dañuy yàq der tam ñu bàyyi leen xel jàpp leen xel bu baax a baax xam ne WhatsApp nit ñaa ngi ci yàq der kilifa yi ñu ngi ci yàq der yi nit ñu baax ñi ñu ngi ci yàq der jàngalekat yi ak ñu baax a baax ñi te kon ma jox leen misaal rek nga xam ne lii tey kum daloon ku ko xamul mënoo ko weddi waaye pour kum dal rek nga mën a xam ne lii pexem doomu aadama mën na ko def ngir yàq doomu aadama kon nu tàmbali lii nii mooy sama WhatsApp ñaari yëpp benn lañ waaye dafa am benn leeral bu ma ciy def rek waaw bismillah li mooy sama WhatsApp bopp waaw gis ngeen ko nii fa tabarakallahu ci misaal Ndeye Marème Diop mi kii Ndeye Marème Diop mi sama WhatsApp la maa ko def ngir jàngale mooy bii nii waaw fa tabarakallahu gis ngeen mooy bii nii sama WhatsApp la maa ko moom Serigne Khadim dama ciy jàngale rek ngir ñuy def attention bu baax a baax bii tam fa tabarakallahu sama WhatsApp la mi ngi nii Serigne Khadim waaye moo nekk nii mu def Ndeye Marème Diop ngir jàngale tey fa tabarakallahu gis nga liñ fi wax maa ngi siyaar delloo siyaar bul ma fàtte ci ñaan ku baax nga naan fasalante rek yàlla na la yàlla sàmm amin yaa baax waay yàlla na la yàlla defal jàmm amin xam nga lii moom kàddu yoo xam ne fa tabarakallahu yu am solo la yoo xam ne baax na lool dara nekku ca waaye ki ñëw nag bëgg koo yàq nga xam ne moom ci misaal Ndeye Marème Diop mi moo bëgg a yàq sama der ci misaal tey da ngay daal di gis boo ñëwee daal di def nii ñu wattani ko bu baax a baax rek ngir WhatsApp dafa xaw a dansé lool te ñu ngi koy jëfandikoo nu ñu neexee nga ñëw dugg ci misaal ci fii bii moom yaakaar naa niñ ko def nii rek bu ko defee waaw bismillah léegi gis nga Ndeye Marème Diop a ngi nii mbokk yi lu dansé ngi nii gis ngeen mboolem message yi ma ko bindoon ak yi ma bindoon feeñ na fii léegi nag ma soppi lu ma neex laa koy bindee maa ngi siyaar moom moo ma ko njëkk a bind moom Ndeye Marème Diop mu defee sensé xaaral ma àndale lii ma sensé ma bind ci lu ma neex rek ma bind ci misaal tey booy safa nii nii te kilifa nga doon waxal nga ne ko ci misaal sant moom moo ne la safa nga ne ko sant moom mu ñëwaat fii gis nga ci misaal ñu xam ne rek ñu wattali ko baax min la jox ma afwan jox ma sama xaalis nga bind ko fii après léegi dinaa la ko jox mu ne ko xoolal fii rek ñu dansé waaw gis nga ci misaal bu ko yàq ne ko
misaal fanaan ci man afwan def ma lu la neex. gis nga ko ni fanaan ci man def ma lu la neex ko nayam misaal nayam afwan nayam sun diggante bul wax afwan bul wax mu ne ko ku la gis yaakaar ne ku baax nga fekk yaa bon. mu ne ko bu may dikkaat fay la sa xaalis. mbokk yi gis ngeen ko ni woote woon na loolu ak la fi nekkoon. nee na ko booy safa mu ne ko sant, mu ne ko jox ma sama xaalis, mu ne ko dinaa la ko jox, mu ne fanaan ci man def ma lu la neex, mu ne ko na yam suñ diggante bul wax, mu ne ko ku la gis yaakaar ne ku baax nga fekk yaa bon, mu ne ko bu may dikkaat fay la sa xaalis. lii moom fi mu ne après nañ dem ca nga ñëw sa WhatsApp ngay ñëw xool gis nga Ndeye Mariam Diop, gis nga lañ bindoon, gis nga mii nii booy safa nangam ak nangam, gis nga bu ko defee lii nag mën na indi ab tooxiduna bu réeré boo xam ne musiba la. ndax lii fi mu ne nii kii bu la doon takkal ay pot fi mu ne nii amoo foo jaar, ndax misaasam mi ngi nii sa bës a ngi nii, misaasam mi ngi nii sa bës a ngi nii. tey bu fekkonte ne yóbbu na ko police rek, wala mu ñàkk ragal yàlla ba yóbbu ko fenn rek, boobaa day yàq sa der, wala mu jël lii nii daal di koy publier, bu ko defee yow itam boobaa sa der day yàqu.